sama ngagne ci ku bàyyi man sama ngagne ci ku dem mënta am ay parrainage bàyyi di gëmloo sénégalais yi leneen nag man sama ngagne ci golo gu wër ay parrainage mënu koo am de layami noonu golo gu jóg ni candidat la réew mee jaxasoo layami nii ah Baye Mamadou Ibra kan na nga def ak coono kan jàllo jéeri mbaa ngeen yebu la ah waay Baye Mamadou na nga def waay ah Baye Mamadou da ngaa bàyyee teewal candidat yi rek cee génn ah noonu naa candidat nga noonu naa da ngaa volontaire pare pour waa réew mi jox la réew mi Baye Mamadou noonu naa da ngaa wóol sa bopp ba doon candidat ah am da ngaa yaakaar ni candidat ya woon ak candidat yi benn la am da ngaa yaakaar ni élection ya woon ak élection yii di ñëw benn la du benn de Baye Ousmane fatt na fépp li waa ji naan fattal ma foofu guus ree oui Baye Ousmane Sonko fatt na fépp képp koy layamee ka fayee ka lalax di wuti candidat ki parrainage yaa ngi nax sa bopp fii kenn ak ku mën a ñëw ah taxaw fii naan gars yi wéy matal naa ay candidat matal naa ay parrainage yaa ngi nax sa bopp Baye Ousmane fatt na fépp patriote yi teenal seeni carte d'identité ndax ñoom nee nañ kenn lañu bëgg muy Seydina Ousmane Sonko keneen ko layam di wuti parrainage nag ñun moom xam naa ne néew ma doo amee parrainage xanaa jinne yi parrainel la ku cëru li jinne man ngaa xaar de Baye Mamadou Ibra kan naa def ak coono mbaa kenn yebu la kan jàllo jéeri da ngaa bàyyee ah yéen ñi fi créé woon naa bokk rek de boo nee naa bàyyi rek dañ ci ànd ak yow de naa bokk ngoo gis am na naa bàyyi rek ba beneen Mamadou Ibra Kane da ngaa mënta ami parrainage wala lan moo xew ba nga bëgg a bàyyi nii. gannaaw faux médecin faux journaliste faux policier faux gendarme faux député faux ministre bu ñu moytul faux président moo ciy topp te ñun bugguñu bokk ñun Demain c'est maintenant man mii en tant que jeune leader Mamadou Ibra Kane bugguma bokk ci ñi yàq image fonction de président de la république loolu moo waral ñu jël décision gannaaw bu ñu gërëmee sénégalais yi nga xamante ni jox nañu seen kóolute peut-être retirer suñu candidature gannaaw bu ñu diisoo suñu biir bi ñu dégloo sénégalais yi dañu jàpp ni décision bi nga xamante ni bi war décision courageuse décision de leadership ñun patriote suñu yoon nekku ci mooy kon ne sénégalais yi ñun dañuy xaw a def benn pas en arrière tuuti ci mbirum candidature bi déedéet demewul noonu de Baye Mamadou Ibra Kane na nga def ak coono mbaa kenn yebu la Baye Mamadou ndax am nga jàmm Mamadou Ibra Kane ah yaa Seexul Ibrahima Baba la bin Jaasin wuy leen ma déedéet demewul noonu de Baye Mamadou na nga def ak coono yow yaa talax-laxe di wëri parrainage 1 mois 15 jours xaw ma 2 mois mënoo am sax 10 dikk taxaw fii di ñu gëmloo naan ay rang bi dafa cher rek golo gu jóg naan candidat laaj faux ministre rek faux policier faux gendarmerie yaa ngi tooñ laa la wax fii amul faux ministre amul faux policier amul faux gendarmerie amu ci xam nga lu ci ama faux Ali Sène moo am ku fi doon faux rek Ali Sène la def faux day leer bu dee mën nga ko wax nga wax boo ko mënta wax nga tëj fii ku fi doon faux rek bàyyi aale la def faux ndax moom mooy kenn koo xam ne moo naan man lii laa bëgg te lii ngeen may defal par force waaw mais vrai wala faux nan wax li fi ne nag nan wax li fi ne Baye Mamadou Ibra Kane na nga def ak jàmm mbaa am nga jàmm mbaa kenn yabu la Baye Mamadou mbaa yaa ngi lakk say picc di poobar say nen Baye Mamadou mbaa kenn yabu la mbaa yow de ay ginaar loo ci lekk noos doyul yow bu dee da nga yaakaar ne pare nga fay séenee noose ji ama neewoon naa la yaa ngi nax sa bopp Baye Mamadou Ibra Kane na nga def ak waay mbaa am nga jàmm Baye Mamadou na nga def ak coono naka coonoy parrainage yi Baye Mamadou Ibra Kane na nga def ak coonoy parrainage yi man neewoon naa la waxuma la président xam nga dimoon naa fi ñu war a mën a doon président ñu ko wërta mën a doon neewoon naa la chef de quartier délégué de quartier mënoo koo doon ci mim réew loolu dese ngay at yu bari
ñi juddu xale yi juddu 2023 yow ñoo la wala voter fal la di sikki sàkka ba xam dinañ la falam déet xale yi juddu 2023 jëm 2059 war a mën a am carte d'identité ñoo la war a voter war laa fal mais du jeunesse bii nga xam ni ñoo fekke lépp gis lépp di la voter yow ak say morom nag waaye nag comme yaa bàyyeegum naa bokk goo gis am na naa bàyyee du la ko bañal de bàyyil waaye bu ñu gëmloo ay faux ki faux déedéet yaa wër parrainage 2 mois 15 jours mënoo am sax 10 yow yaa doxloo ay doomi Sénégal ba ñu tooy ñii ñu rentré leen hôpital ñii ñu samp leen ay biteel ndax wër parrainage te mënoo am parrainage loolooy wax ji Baye Ibra na nga def ak coono dangaa mënta amee parrainage bu ñu kenn gëm loolu nekkul ah fii amul lu fi ñor ban koy màcc Baye Ibra na nga def ak coono mën a xëri mbaa kenn yabu la neewoon naa la délégué de quartier mënoo koo doon ci réew mi neewoon naa la yow sa bopp jaaykatub 110 mënoo koo doon ci réew mi yow boo amoon taabal fee Baye Ibra da jaay 110 néew ma doo gisi client waaye dina néew torop sa xonqaay bii ngay mel ni ku nu binde përëm Baye Mamadou sa xonqaay mel ni ku nu binde xànjar yow bu ñu yàpp yow ku lay fal ah avec ça tout ça pour ça Baye Ibra tout ça pour ça yàq carburant wa zahiran bàyyi wa baati man Baye Ibra naa def ak coono nag mbaa kenn yebu la ah mo newoon naa la doo de newoon naa la nga sa bind doo ko gis fi mu ne nag xolal Baye Ibra kan maanaam région yi Sénégal yi wër na ko layami suba ngoon guddeeg bëccëg mu xam ni lii doxut mu ni gars yi xam nga lan la ñi wopp nañ dem hôpital faju ju comme dox nañ ci parrainage ba tas ñi wopp li fi desakas ndéew ci budget ndax budget bi daa mel ni daa jeex de Baye Mamadou campagne daa métti de campagne daa métti de Baye Mamadou campagne métti na carburant bi seer na essence seer na gasoil seer na xam naa daa xool budget bi mu ni lii mënta dawal sax une semaine bay dawal 4 mois wala 5 mois lii mënta campagne mu ni gars yi ñu feebar nañ dem hôpital faju ji ñi nga xamante ni nag yàlla dafa def maanaam ñu am fatigue nañ leen jëndal ay vite fait ñu dàmp leen frotter leen ñu bàyyi ba beneen bu réew mi livré ñu dem élection bari nga ci morom bari na ñoo xamante ne buñ mënoon a xëy bàyyi dañuy bàyyi waaye seen làmmiñ da leen a jiitu nekk ci réew mi di rappi man newoon naa leen bis bu wura wa demee këng waxe mag dem dañ taal yi ngeen xam ni mënoo leen a doon chef de quartier ci réew mi xam nga ne li nga yàq ci carburant yàq ko ci gasoil ah layam yi wër région yi Sénégal yi koo ni parrainage xaj boo ni parrainage mun la mbaw muus moo ni parrainé mun la ñeew mbaam moo ni parrainé mun la maanaam doo tus Baye Ibra na nga def ak coono mbaa kenn yebu la am nga jàmm waaw noonu la góorgóorlu ba beneen rek fii ak 2159 peut-être bu gonay livré afal àdduna de amul yàllaa ko moom naa bokk joo gis am na naa bàyyi rek ci fair play nag naa def ak coono Baye Ibra demal wuti ku la dàmp nag foroote li nga tourné fan yi moom wutal ku la foroote say tànk sa waq yëpp yàqu na sa tën yëpp a yàqu ndax tourné man Baye Ibra kat yow ban osé nga am ba ñimee taxaw yor micro team sénégalais naan leen bu ngeen ma falee Baye Mamadou boo ne bu ngeen ma falee loo ciy teg Sénégal rek ngay gis journaliste bu layam yow bi ngay revue de presse rek kenn daawul la déglu bi ngay revue de presse kenn daawul la déglu tey nga bëgg dangaa bëgg a yor réew mi na nga def ak coono mbaa kenn yabu la bàyyil yii voilà léegi nag beneen bi ci topp mooy Baye Ndour naa def ak coono Baye mbaa kenn yabu la Baye mbaa am nga jàmm Baye sa kër gii Baye lëfa ngi ci de sotti na fa cuuraay dem mu tëyegoo ko de Baye sa kër gii soppeeku na de Baye borom paxe bakkan yi ndax doo ko woo ci roq Abi Ndour mii naa def ak coono Abi Ndour sa coow lu yàgg na de te maanaam buy ma Abi uskut ila sabura waaw maanaam yow ak sa nen tuuti seeni wax amul bopp amul geen na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen bàyyi wax ju bari ji parce que nii ngay waxe ci réew mi Abi Ndour di wax ba si buru nag soj topp la nga faat ñun ñépp nag ndax réew mi inondation xaju fi sa paxi bakkan yi neewoon naa la bis bu la soj toppee di nga rey ñu bari inondation da bàqata mën nga koo créer ci réew mi Abi Ndour bàyyil coow bàyyi yu nag yow laay wax sa kër gii réglé ko
sa kër gi rek la ko Viviane ngay layami di defi concert moom it nawoon naa ko faawoon naa ko waaye mi nga bëgg a wàccu àndam kat Viviane looy tontu yow bu nee la tontu looy tontu Vivi na nga def ak coono bu nee la tontu looy toppi bajo bay dem ci concert di jéem naa xawma lan ba yàqal la loolu lan la lu xew Aby Ndour mi nag boo ko maytul yàlla xam ne ci ay paxi bakkanam la lay dugal nag Viviane jeex nag fay Aby Ndour mi bàyyi ko ay paxi bakkanam xajoo ci dina la guux cocaïne la xam nga ni naane cocaïne dalay xëcc rek nga gaare yow Viviane nga jeex nag ndax paxi bakkanam yi xaj nga ci yow ak seen waa kër bañ a la bàyyi Aby Ndour làmmiñ wi ñaaw na mën naa sos mën naa wax lu amul moom doomam ji di wër di sinap mel ne ku ne concours sinap daa am ci réew mi layam yi noonu bàyyi leen li ngeen def waaye àdduna yàllaa ko moom ñaar ngi doon ànd ba mu neex leen ngeen xëy bëgg a tàqalikoo lan mooy lii Aby Ndour yow Viviane mii doon tëgg xëy na moo la mag xëy na yaa ko mag mais ca xam-xam ak psychologiquement ak xam-xam ak xalaat Viviane sa rakk la ci xam-xam nag sa rakk la ci xam-xam parce que boo xoolee histoire Viviane Ndour ak Bouba Ndour wax dëgg yàlla nag Viviane mii bàyyi leen ko wuy ma bàyyi leen ko ndax kat pom du moromu new de Aby na nga def ak coono mbaa kenn yebu la bàyyil coow waay sa paxe bakkat yi te nga jógti waaw yow benn projet nga waroon a am ci àdduna mooy sa paxi bakkan yii benn patriote nag nee na ma xëri dangaa fàtte gémmiñ ga sama xel dem ci Afrique et beau 52 bus lañ dajale jox loxo nga am ci benn kon bu sa gémmiñ yaatoo sa bakkan rëy wala booy wax sax nga xaw a kii mi man loolu rek a ma métti ci Aby booy sinap sa micro bi ak sa téléphone bi nay xaw a sori tuuti waaye Aby bëgg a téye nii takk ay weeram ay collecteur am ñuul ba mel ni lu may bañ a tudd téye ko nii jàkkaarloog sénégalais yi paxi bakkani fees téléphone bi pour lan ndax raison Fatick wala Kaolack waaye Aby dimbali ñu nag wax dëgg yàlla nekkuñ ci position waxtaane ak xuloo ñun ñi ngi ci Baye Ousmane danoo bëgg mu naa defoon de palais 2024 Baye Ousmane Sonko na nga def ak coono mbaa kenn yebu la dama ni Baye Ousmane dañoo bëgg mu naane fonde palais 2024 ci loolu lañ ne te paxi bakkan yi moom it waay nga xam sa bopp ci jaamu yàlla la bokk nag waaye déedéet nag Aby Ndour nag